muslootina min kulli laa iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng naa inni a'uuzu billah muslootina min kulli laa iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng naa bismillaahi lay dale waaju ca doore dootale na ngeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci Seyxuna mawut kayit tasoosi daa takkañ fi waajarey bi daa dundal sunnas muhammada waaju ko weddi sankuna mawut kayit tasoosi daa takkañ fi waajarey bi daa dundal sunnas muhammada waaji ko weddi sankuna kookaa di Seyxil Muntaxa sibtul qadiimi zuutuxa moo sell moo deñal saxa Bamba ko def nuru siduna kookaa di Seyxil Muntaxa sibtul qadiimi zuutuxa moo sell moo deñal saxa Bamba ko def nuru siduna dem nga ba Marwata ak Safa añ nga siyaar nga Mustafa donay Xadimul Mustafa yaay saafaras qulubuna dem nga ba Marwata ak Safa añ nga siyaar nga Mustafa donay Xadimul Mustafa yaay saafaras qulubuna lil Muntaxa awsil suror yow lañu doon junju ca biir yaay jante yaay gindi kuréet yaay xalifa mbégteeg munaam mbooleem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu ahmada yow lañu jébbal seeni ndaa moo tax manaala asxina Bamba di njiital latqiyaa yanam ya yem na lan biyaa tiisam ya sul yuy lawliyaa nattu yi gabong ya mettina Bamba di njiital latqiyaa yanam ya yem na lan biyaa tiisam ya sul yuy lawliyaa nattu yi gabong ya mettina galwaaya jambatoo fa tiis romb nga réewi kable bees del si tuxal balaa ku tiis dootuñu gis daray ñanaab ijaru jooyi tegila xaw mi la bind bilwila moo na tubaab ya naa wala te xeg nitam ñi yàgg naa moo fi yaxal lu tax manaab murid du mas jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku nuy fegal asaabana moonu defal ngeen gi xiraa ñuy naan ca déegi Kawsara moonu jamal jaw falfara saadatan baal jana tànn nga ruuya noon bala yow ma alastu awwala yaa nuy woyol indal mala li leela def safina yow mi danay xayrul wara yaa nuy musal ci sawara yaa nu kawel bilam tira ala rijaali rabbina yow mi tabal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifa hatta yanaala Mustafa muritina busra lana yow mi yaxal tawil lana dellu ca teg say lana far ko dëxan ci Seyxuna al Muntaxa imaamana yow miñ defal sa tuqi daa yam ak dereeti suhada Seex Muntaxa fegal ko daa may ko si faasu dóorina maa tàmbale woon basmala yéggali naa ci hamdala ma sant Yàlla sant la way wi ma def rabiuna man mi Muhammadul Amin may ngërëm yu dootu neen te may ma ak yokku amiin fegal ma lor ci àdduna man mi Muhammadul Amin may ngërëm yu dootu neen te may ma ak yokku amiin
fegal molor ci hadduna wakiilu naa ci rabbana sëlmal ala sayidina salla alayhi rabbuna kama stafa taxawluna wakiilu naa ci rabbana sëlmal ala sayidina salla alayhi rabbuna kama stafa taxawluna subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al ulya loolu dong muy liggéey bi